lii ngay wax ci diina yàlla kenn gënu koo gore lu wax doo ji ni nga feeñ ci jëf ji mu ne ko maa ne woon kuy uuti dara ci man foog nga jaar ci muhammadu rasulillahi dallani allahu ala muhammadin wa xaada li muhammadin bi samadin ba ma tegtalee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ca laa jël suma lépp teg ko ci Moustapha bañ ne ko sax loolu xam ne am na ko ba mu amee temps rasulillahi la ko tuddee Mouhamadul Moustapha ba mu amee ka ca topp rasulillahi la ko tuddee Mouhamadul Fadil ba mu amee ka ca topp rasulillahi la ko tuddee Mouhamadul Amin ba mu amee ka ca topp kum te def Mouhamadul Bachir borom Daaru Minam kon jox na lépp Moustapha naa ko defee dinaa leen ko wax doxin wa dinaa leen ko leeral dafa wax billahi alladi laa ilaha illa huwa karimul alimul hayati wa mamati wa halakati wa sakanati maa sayidina muhammadin mu ci téere salaatu ala nabi bu am ñaar fukki bunt ak juróom-ñett ñu tudde ko muqaddimatul xidma mu nekk ci loolu di ko def di liggéeyal Moustapha ba Moustapha ne ko kaay nag mu yóbbu la kii taxoon nga di ma liggéeyal waxaane lii kan moo ma mag dina ko Moustapha fu mu la jëmee mu ne ci samad kuy samad du Allah allahu ahad ak samad Moustapha ne ko doon ñit yóbbu ko ci yàlla ne ko jëmm jii de xaw ma ca la nga bind yow ca ma tax man seydil wara ku ma bëggee nii ku ma nangulee lii ngir waat woo ma waat ne dina ko def law dëhraniyati wa ilmi wa xidmati wa ruu'i wa jusmani wa kulli bila soxla kenn mosu ko defal Moustapha amul te sama yéene sama xam-xam sama liggéey sama kàttan sama ruux sama lépp def naa ko muy ngëpp pour lan liggéeyal Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam andi ci yàlla daf ko ne la ma amoon man Moustapha ca jógee ci yow yàlla yëkkati naa lépp def ko benn ngër jox ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimal Moustapha lu ma lay wax nag bind la sañ ngaa widdi murit ñam waaye doo widdi Xaadimal Moustapha pour neex defal comme naka di defal wàññi mu mën dara mu ne ko lenn rek a des ci loo ma jox ca aw ma ndigal doo jiwut ci yow ne sañ naa ko jox mu ne ko loolu nag lu mu doon mu ne ko yaa ne ëllëgee du ñëpp toogee yu nit yëpp waaf as gor benn jëmu njool ma kër kay taxaw keroog mooy ramb jaabi shafaatu kubra grand ramb boobu rek laa xam ne aw ma ndigal di ko may mu ne ko fii luñ la may yaa ko moom kon comme may nañ la ko pour yow Moustapha du ñëpp teewee nga ramb jaabi sañ nga amee sa garab wa habli xayril wara shafaa may na ma Muhammadu Rasulillah may na ma ñu ne ko lum la may mu ne du ñëpp toogee ëllëg ba jóg taxaw ku tedd kooku silati bu junnati damay taxaw ci kanam ne ko lan antal karimu antal qaddimu dërul uddimu fii ka sanaay bu Sëriñ Tuubaa ëllëg taxaw ne kuy ram ku Muhammadul Makki Xaadim Moustapha widdi Rasulillah ñu bari tamit ci sa kàddu maa ngi ñëw nag ci diina ji ngay wax ci wàllu iman islam ihsan bari na ñuy wax tarixatul muridiya tarixa ñu bari tamit dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa moo tuddee boppam Xaadimu Rasuul bu ko kenn waxati parce que ku koy wax ku ne duñ tegee kaamil doo waat ci yàlla ne da nga ko lire te ko bind 7 tonnes 500 as goon ak nàgg ku mel ni Sëriñ Tuubaa gëm ak ragal yàlla bind bi ndax ngay wax lu fekk bind ba ca waxoo bind bi du maandu te du xam-xam Sëriñ Tuubaa mosta tuddee boppam Xaadim rama rasulillahi min ilahi kawnahu
abdullahi wa xaadimu rasulillahi yonent moo sàkku ci yàlla jaamam bi nekk ki koy liggéeyal moom jàmbu tedd wa innani abdul li rabbi wa xaadimu lil muntaqa mu ci noonu daal wax doo gisee man tant yu bari mënu ma caa wax ñenn di ma sikkuñ ma lu may wax li sëñ Tuubaa bind mu ca am ñu neexut ñooy yëg utuma la neex waa Sokone utuma lu neex waa Touba utuma lu neex waa Medina Baye wala Tivaouane wala Touba man yàlla bind ku bind waa Medina Baye du yàlla nañ waxal yàlla wax yàlla dugal nga képp koy dëggal yàlla noo waxee yàlla rabbi samaawaati wal ardi maa baynahumaa kooku ku mu tudd ak jaam mun amati nag benn bay la wala kartan wala doole arrêtez vos conneries Serigne Touba amul lu muy bëgg ci boppam amul lu muy xemem ci boppam ku dut yàlla ak ki nga xam ne moo bindal boppam dama ci téere bi jox Jaalibatul Maraqi fi ajalin ka ajali la téere laa lay jox wax la bind bi waa ji doo ne man a tooñ nga ma kan mooy wasilaam kan mooy junnati ba fan ba jannati day baat yu nduru nag ca duñ benn junnati anil kuliyasawa wat Muhammadu Rasulillah mooy sama wasila ñu ne ko waaw mu ne mooy suma kaaraange loolu almaa di wax ko bënk du doon ay garab yi doon kama xaar ba dara du ma jege muy Moustapha ci lépp loo xam ne dina doge wala dina yàq mu ci jaari ba tu bindu ba ko kum neex nangul kum naqati bañal lu ma wàññi Moustapha sàkku ci yàlla Ahmadou Bamba mii nekk ki koy liggéeyal xidma mooy liggéey ci liggéey boobu la dikk ba muy xaadimal Moustapha Serigne Touba bëgg gumbu dama leen di laaj nay bëggee suukar lem taxaw nga dem dafa wex lem dina wex sëñ Fall yow mi fonk ceeb xam nga ne ceebu jën wexu sëñ Dieng mi xam na li ma borom laax bëgg ci Cheikh Ahmadou Bamba bëgg rasulillah moo tax lu yàlla yëkkati mas koo teg ci loxo rasulillah mu bëgg ko may waxal bëgg gi Cheikh Ahmadou Bamba bëgg Moustapha ci wirdu bu ñëw da nga jógee ci yàlla tegu ci loxo Moustapha mu tegu ci loxo góor yàlla muy xeeñtu Moustapha di xeeñtu loo ba sal jaar ci loxo rasulillah mooy Cheikh Abdou Khadre Jilani après Assane Saasaliw te ñu bëri sax xamuñ loolu Saasaliw daanaka li ci ëpp li ñuy wax Xaadir ak Tijaan Cheikh Ahmed Tidiane bi surtout Rasulullah bopp ma ko tax a jóg wala doon liggéeyal Rasulillah. Xadim Mbacke. maa ngi dégg Ahmad Bamba. Xaadimal Mustafa damay di laaj Cheikh Ahmed Tidiane dafa toog di takk dënam ne maay maanaam wa ila Cheikh Abdou Khadre dafa taxaw di wax maanaam wala Abou Assane Saasaliw day taxaw di wax maanaam kenn ci ñoom ku ne da nga jóg di liggéeyal Rasulillah di xidmat Rasul ba yàlla def na koy xut bu sama kum neex nangu kum naqadi bañal waaye mënoo génn ci xurbaaniya Cheikh Abdou Khadre Jilani Abou Assane Saasaliw Imam Hassan Ba Chérifun Cheikh Ahmed Tidiane moo waral Alaaji Maalik moo waral Seydi Ibrahima moo waral Maodo Malick kon Cheikh Tidiane ku baax la macha allah loolu uwee la problème moo tax mu wax ko léegi ne loo jàpp ci wirdu yooyu tey wuti yàlla faaw mu parce que mu jógewul lu ci yàlla bëgg gi mu bëgg Moustapha moo tax lu jógee ci loolu muy xeeñtu ko ba téye ko liggéey ci ba bindal boppam ne kenn ku ne fam toll woon ca am ca lijaasa am ca banque ba saa borom daale dara yëpp jox ko soo ko seet leneen lu dul luñ xamul tawaytu tarikal xaw mi waxtaan tuddaay dooleem yoon boo yëg ak boo yëgul bu jëm ci yàlla Cheikhul Khadim ne na saa borom raja dajale na ko ba mu bot sëpp teg ko ci benn loxo gëpp ko teg ko ci loxo Xaadimal Mustafa mu ngi ci téere boobu man mu ngi ci téere bu ñu xasaay bu ñu wax mi daal di wax laa waxuma su may waxi bopp kum neex nangul kum naqadi bayin ñaareel bi bari na ñuy wax tarixa murid bàyyi leen di wax loolu ñu bari dama koy dégg ñu koy tudd ana ci yéen kenn ci yéen ñii oustaz jàngati arab pendant 20 ans 30 ans dem Égypte dem Jordanie
fu ngeen gisee bind moom nag kenn yëkkati loo xam ne ma gis naa ko ci xasida Midaadi wala ci Muwaayib wala ci Jazbu wala ci Muqaddimaat kan kon nag sëñ bi bàyyi leen di wax sëñ bi lu mbokk tariqa dafay am mandarga ki ko tudd xaadar xadariya taxa tijaniya saasaniw Sëriñ Tuubaa mos ngeen dégg leen am lu mu tudd boppam wax leen ma ko dëggam ba sax lu ñu lay wax ci Cheikh Ahmadou Bamba ca doo ubbi alif lam mim zaalika kitaab dem ba ci Maalik Naas ca newu ca ka la koy wax day fen Sëñ Tuubaa lu newul ci alquran newu fa mooy alquran parce que alquran jikko la rek c'est un mode de vie un way of life defal lii bàyyi lii xëpp naa la doo defee lu bon ba dugal la jëyit xob bëgg béggéer naan bashiran wa naziran doo defee lii ëllëg yàlla yóbbu dañ firdaws alors c'est tout simplement une compilation d'un comportement du yàlla wax yàlla pour yéen pour jaam yi dégg li yàlla bëgg ngeen jaamu ko alors di leen di wax lu ngeen xam tariqatul Mustafa xayril bariyat lil Mustafa nawaytu ma yujad sunnatul qarar wa inni ahmadu lii la sëñ Tuubaa bind arrêtez de dire n'importe quoi sëñ bi bind na 7 ans ba yàlla amee nekk yàlla andi sayyidil wara du rasulillahi téeméeri nit doo leen dajale mënuñu bind moitié li sëñ Tuubaa bind ci yàlla rasulillahi kan la 7 tonnes 500 kan la wax leen kii d'autre et c'est visible là à Touba à même pas 200 kilomètres d'ici voilà 207 tonnes nag doy wax waa ji as góor di jullit ragal yàlla wax li mu wax bind ko doo demee bay nettali waxal li mu bind waaye di wax nii pour wax ju neex wala nga foog ne doo waxee nit ñi turwalewu wala nga yemale lu yàlla yemalewu ñàkk yemale moo tax l'islam am ñàkk yemale moo tax unité bi am parce que gis ndàdde boo xam ne premier bi taxaw na deuxième bi taxaw troisième bi taxaw ñu war a fay terce bi ñu ne déedéet duñ fay paye duñ fay 2 duñ fay 3 ñu ne ko yàlla koy fay mu ne ndàdde bee du sukkatu ñëw teg seegu ci àla liñ dëri waaw mos ngeen dégg ndàdde bu jël ko agaay et Chérif ndàdde boo xam ne mu ngay sukkatu yegg si premier bi taxaw deuxième ba 100e personne moom mu ngi soog di yegg seegu ñu ne ko moom la ñuy jox coupe bi de mooy paye loolu kenn mosu ko dégg pourtant yàllaa ko def de faute bi du amee yàllaa faute xaatimu nabiina imaamul mursalin xay mooy yow ana imaam na nooy jiitoo ci yow ndax nga 123000 anbiya wu jiitu la nga ñëw ci 124e ñëwoo sax paie wala 2 waaye dafay ku njëkk kuñ mu jéel dafay ku njëkk kuñ mu jéel ngir kuñ bind Moustapha tax mooy seydil wara wa huwa akmal wara xalqan wa xulqan darara salli bi taslimin ala man faqa fi xulqi wa xalqi ittifaqan mu ngi ci baraxi yàlla parce que kon bàyyi leen di yu bari di wax yoo xam ne ñu ngi koy wax di ko yóbbu te li gën a garaaw ci rumeur ci ay nettali da ngay dem ba nit di ko waxaat ba mu yàgg ñu fa dëgg rek te dara amu ci 7 tonnes 500 ku ko bind sëñ mën nga nettali kooku dara 7 tonnes 500 mais dama jënd ciment 1 tonne c'est fait ça 7 tonnes xool quoi te mun yëpp mën ngeen ko lii Serigne Touba mos ta woote tarixa déedéet sëñ Abdoulaye nee na yoon war rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jàllo rek la sëñ Touba jaar mu mel ni dafa am gàncax ma gàncax ba boobu ñax mi ne yoon wi ku bëgg a jëm ci yàlla muridullahi waaw muridullahi nag jëm nañ ko bëgg a askan bu dul allahu xam nga murid bi njëkk ci murid yi xam ngeen mooy yàlla ne ma lu tax jàng leen yéen ñi jàng taw yi duñ ko wax ku ne di tiit yàlla du murida yàlla du namm dara du namu toon is doomi Abdou tafsir ali ngoon toog dina am du namu toon ñi den jot barsax am kon day namm
waaye moom kenn du ko jàppale ci lan nam innama amruhu idaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun lu mu bëgg na ko bëggee mu am ku dul moom Allah doon na ne yàlla lay jàppale te njëkk ci nit ki namm ci yàlla ruum njëkk ne balee mooy Muhammadu Rasulullah muridullahi la parce que lu mu am yàllaa ko may lu mu toll inna allaha ala kulli shay'in qadir qudratullahi ku ko yore kuy jàng taw yi na taxaw fii ne ma loolu amul kuy jàng taw yi ne yoo mokkal nga kaay taxaw fii ne ma yàlla bokkul ci li nga xam wa juudu mu xalaf mu yaxabu bi nafsi ba ñëw ci ilma ayat kala mutakalima muridan bu ko mën a dindi yàlla nam kon nag yu bari ñu ngi koy wax doon nañ ko ngeen tënku ci lii mooy dëgg ëtt bii ngeen di wax muy islam iman islam ihsan tawhid bi koy jàngale fee mooy bul xudóos islam tazawwud shikhar tazawwud shuban jawhar nafis le viatique des adolescents, le viatique des jeunes et le joyeux princier qui a été d'ailleurs écrit à l'époque en prose par comment il s'appelle l'Akhdari que Cheikh Ahmadou Bamba a eu à versifier en poème mu gën a neex a mokkal kon moom weddiwul kenn jëmal na ñëpp cëral na ñëpp waaye muy Xaadimal Mustafa may leer su neex nangul du morom du maas du kuñ koy dendal moo ko wax de baada li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul ku am dara ci topp ci wilaya xam na ne kenn doxul si ma diggante ak yàlla ku dul Muhammadu Rasulillah njool màkka ceeb waaw man may noonu bind bi na ngeen koy utal ci ay fekk ay morom ak ay dendandoo wax baax yi Abdou Alioune Badara Dieng wax baax yi Isaaxa terewut nag man li am naa suma poos peut-être loo xam ne peut-être amu leen ko wala man am ngeen koy waaye am naa dara suma poos kon dugal yàlla li mu def nañ ko nam képp dama ne yónnent bu dox diggante Serigne Touba ak yàlla amul ku dul Muhammadu Rasulullah Moussa Kalla mu naay Isa ruhullah xutbaaniya koo ma sa gis da ngay seen pënd Sëñ Touba moo doon na zahiran wa batin arfan bi arfan Muhammadu Rasulullah moo ko bind koo koy Xaadim nekkal fi ñëpp ngir Moustapha fi nekkal ñëpp du morom bañ ne ko te fuñ ko mos a jaarale ku jiitu fuñ ko jaarale dee nga waaw Samadou Touré Ousmane Dan Fadi anam lu jiitu mu dem ci ñooñu yóbbu leen ànjole sëriñ bu mos a yëkkati ko xeex naa nga yow duma nañ la demal Bandiagara demal Montluçon di fa fekk Cheikh Amala on a dynamité les falaises de Bandiagara jusqu'à la disparition de Cheikh Omar Fouti moo fi andi tarixatul Tijaniyya bu baax bu tedd bu mag bu baax wax baax i jàmbur wàññi dara ay la jorgoo de nature ñoom ñëpp ku ne wuti na kenn képp a wéet ak tubaab bi juróom-ñetti pratiquement nga mu xaw yi dem la bind assiru mar abrara ina assiru ca Ndar dellusiwaat teer bu Cheikh Mourtada Mbacké ba ko Thierno di wax ne ko sëñ bi mu ne ko Mbacké mu ne ko tey ñoo jóg feteel jiyaat def mu ne Thierno bu mag benn mu tudd kenn sama digganteeg tubaab yi wàllu déggee gi la dina mokk ci doo dégg kanam Thierno bàyyi ma dugg ci àll bi liggéey yàlla wujj ko ba du ma dikkee lépp lu xam ne tubaab bañ ne ko laa ilaha illallah dina jolli lu ñu bañee juma dina jolli duñ bañee alquran téere barki démb et puis l'exemple est tellement patent barki démb la sëriñ si woote 25 milliards Cheikh Tidiane xam nga luy 25 milliards ñu def ko ci néeg boo xam ne kenn du fa tëdd kenn du fa fanaan mooy Masaalikul Jinaan boobu yàlla itelu wala sëñ daara yow mii bi jàng di oustaz xanaa bañoo daara kon doomi daara dina bañ daara sëñ Mountakha joxe danañ andi 37 milliards fu ñu koy def ci daara xanaa yéen sëriñ daara tëb leen ba daw pooj leen door leen pooj da ngeen war a jóg pooj ngir sëñ Mountakha ngay jëmal daara ay doomu daara ngeen tànn nga mos a dégg ba àdduna sosoo ba léegi kuy jël 37 milliards def ko ci ak daara tànn da ñëw nit ñi wax ko turam kon nag sëñ Tuubaa léppam yàlla léppam rasulillahi léppam l'islam et puis waxuma sax sëñ bi ay sëtam ñoo ko def
sëñ Mountakha n'est pas un fils ay sëñ Touba Baye mooy sëñ Bassirou waaye naka la sët taxawee di barke balaa ngeen di xam ne yàlla nangu na te dëgg teg na la loxo kan moo ñemee taxaw fii Sokone wala Gueule Tapée wala France wala Dakar ne oo nit ñi dana andi leen 37 milliards te ñiy raam di la jox 300 millions 250 millions di jooy xamoo sax seen sant ñu lay wax ne ay dara la yow Mbacke yéen a ngi fi yàgg te di ma ko jom yàgg di la ko fekk amul xamul yaay kenn yow nga nangul koo liggéey ba ma 350 millions ñëw di ko jox am naa benn sëriñ bu ko am ci taali bi kan la benn sëriñ bu ko am ci diina am na fan la loo dégg Makka état ko fa def état fii ay sëtu sëñ Tuubaa ñooy woote 37 milliards kooku dafa am morom boole oti leen juma yaa ngi fi 37 milliards xam nga luy 1 milliard mooy 1 million ba mot 1 million mooy 1 milliard nga nangoo koo jox nit ca xamul sax sa sant ca kooku di ko woote ci lan laa ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko tax a jóg ñaari diine amu fi ñaari lislaam amu fi moom li ko tax a jóg wax na ko diinul kitaabul mustafa la xayr wa yantahi ila siwaaya dayr ñu ne ko Sëñ Tuubaa la tax a jóg mu ne diine Mustafa lan la lislaam kitaabul Mustafa Chérif kan la daal Quran mu ne ñooñu ku ci topp di dox te di ko doxee loo yàpp doo làpp de dur laa day pluriel di lay Sëriñ Tuubaa kon sëñ kon wax ji moom frekk laaj na islam boobu ihsaan nag yooyu baax na de mais li tax ma wax leen ne buntu kër la comme julli yi toujours ma koy wax gars yi yéen ndax julli kat bari na Sénégal waaye julli dafay bari sëñ Xaadim Gaye julli li ko tax a jox inna salata tanha anil fahsha waa kon yonent bi ne kii julli ca juróomi yoon muy sangu ca setu julliw na pap kii julli ca julli soppiwu ko julliw nga julli 20 ans 40 ans te mën ngaa fen barki démb dama benn soxna ñëw di ma jaay non def na ma salaamaaleykum ma ne ko am na ma yaa ma tax a jóg ma ne ko da nga xamoon ne maa ngi mu ne teg ma ne ko ba may wax mu ne ma billaahi wallaahi wa taala dama ñu bëri fi ma toog ne ko ah ji soxna si tooñ nga ma de mu ne ma ne ko su ma jëmm ji jarut li ngay wax te li ngay wax du dëgg man bañ jullee gàmmu weeru gàmmu bi jeex ba tey maa ngi Sokone tey laa soog a génn dem kër ay mère Ayoba ñaareel bi mooy fii te ça fait plus de 2 mois maa ngi fi kii romb na barki dem suma kër mu ñëw ne maa ko tax a jóg ba waat ci turi lu rëy ci yàlla dama tiit ne ko bu ko waxati te day boo ko defatee li ngay ursi ci man doo ko am parce que xam naa ne taxuma laa jóg dugal suma la ko suma poot tibb xaalis jox ko ne ko lii la fi tax a jóg dama lay laaj naka la as gor di julli di jëmee di waatee yàlla ni màggee ca li nga du dëgg alxuraan dara gën ko moo gën a màgg lépp gis yàlla ko joxe waaye am na lu ko gën Chérif Aïdara xam na lu gën alxuraan laaj ma ko bàyyi fen moo gën alxuraan pour ça si weddi leen ah ben voilà dama bëgg rek mu leer may tënk foofu fere yi Serigne Touba fekk na fi l'islam fekk na fi alquran liggéeyal yàlla ci ni ko ñu tedd ñooñu waxee liggéeyal ko Cheikh Abdou Khadre Djeylani Abou Hassane Sazali Cheikh Ahmed Tidiane xam nga nu mu demee yàllaa ñëw oo yonent bi ne ko kaay wàccal descendé demal ci sëñ Bamba mu ne ko lu ma koy wax mu ne ko lii muy def baax na waaye na ko teg ci suuf na ko teg ci suuf mu ne ko ah ma teg ko ci suuf mu ne ko waaw saa borom nee na bés ni tey bul di jàngale ci diine lu dul ci genn anam jii ñu ne ko lan mu ne ko ci yitte rabbi ashaabaka bil himma wala torabin bi dars faqat bàyyi la foo
nekk magistrat nekk yonent te mënoo bind sax rasulillahi mooy yonent bi nabi lu mii kon war naa am beneen xam-xam bu dul xam-xam yi ilmu bi ñuy tararali di jàpp ay doom yu soxna ak doom yi daara ku ne di tël tël li ci am solo mooy jikko alquran benn baat lañ ko mën a tënkee mooy jub ku ci bokk ja bokku ci yàlla ne shahru ramadan allazi fii alquran ñu ne ko lu ko tax a jóg mu ne hudan linnaas doo jubee yaa ngi ci doom yi soxna du dara amul ku du soxna bu ñu takk sa yaay fara tax suñu maame doo soxla arrêtez vos conneries là doon maa yeggal teer waaw même 2 minutes ma yeggal sëñ Bamba laa wax Cheikhul Khadim yonent bi ne ko dama bëgg nga delloo si daara ji yonent bi doon def ci Makka ak Medina muy daara ju amul daa yonent musta bind kay di la wax ali bata sax amul waaye ku ne jàkk xol la ca la ca moom mu xam li nga xam ne mooy pakk sa diggante ak sa borom ba doo yegg ci yàlla mu soir la génne yoonu wee tarbiya tarxiya tafsiya loolu la sëñ Tuubaa andi mooy départ bu yooni Cheikh Ahmad Bamba liggéey Cheikh Ahmad Bamba ci yàlla ci ndigalu yàlla yonent bi andi ko ko rabbi ashabaka bil himma wala turabin bi dars faqat kon nag bàyyi leen di wax tarikatul muridiyya ay sëñ Tuubaa mu jug jamono la andi fa lay tëjee suma kat saa borom la gën a xam tey saa borom moo la gën a xam ëllëg ngir lépp a ngi ci kanam ay notion de d'hier d'aujourd'hui de demain c'est tout simplement des contingences des organes des formes yoo xam ne doomu adama ko wax waaye yàlla xamul démb ak tey yonent bi Seydina Jibril moo dikk ànd ak malayka mawti war koo jël déglu leen mu ne teg Seydina Jibril dellu ci suñu borom mu ne ko man de damaa wax waaye ngir di mbindeef daf na teg mu ne ko man de maa waxoon kullu nafsin zaa'iqatul mawt comme nag am na fu ma ko jaarale ci melokaan yi nit di ñuy wax inni abdullahi waaye nag la ëpp solo ci moom mooy abdullahi kon mënut a ñàkk ñu sebet ko génne ko ngir moom mooy nuurul alamin mooy muhammadu rasulillah yàlla tuddee boppam nuur ala nuur tànk ca leera tuddee ko Muhammad ne ko yaay nuurul alamin mu ñëw wax ko mu ne ko yii dama ci Iliyaw lu mu di Imam Ghazali yéen sëriñ si fay Cheikh mu ngay wax ne xol gisuma lu ko gën a neex du nekkee dafa jóg di jublu ca kam bëgg comme le cœur est bien heureux pour rencontrer son bien-aimé man Moustapha may dem ci yàlla mu may bañee loolu mu ne ko wax lu xew mu ne ko suma xeet nu mu gën a yàggee seytaane di jeune du màgget yéen ku ci am 150 ans di sukkootu tey aadama amoon na junne at 1000 ans nooy ñaata la am léegi ku dee am 150 ans yooyu mag la ak na kooku di yàqu na yàlla tontu ko nag ne ko lu ma doon mu ne ko xanaa li nga wax ne moom nga doon léegi saa déggal teggin ya nuur ala nuur mu ne ko du ma def mu ne ko ma jël ci sama jëmm ji tàkk wàcce ab leer muy nuurul alamin mu ne ko waaw mu ne ko li ngay tiit ci sa xeet bi du waxtu wa jotee na ma jëlee ci yow jëlee ci man dina indi lu taxaw di la dëggal di dëggal alquran di dëggal l'islam te du ma weddi ci dara weddi mooy xaadimu rasulillahi wa yaxluqu ma la taxlamuun moom képp la yàlla bind ca kenn xamul lu mu doon Cheikhul Khadim moo doon Moustapha ba jeex tàkk bay xaadimal Moustapha du sëriñ du xut ba saman ay moo daal di faal moo ma wax à Paris sëñ Mourid ma ne ko Mbàkke mu ni ma jigéen di dugg ci marché ba génn ca kenn yuuxuwut lu ko waral ma ne ko xanaa Mbàkke daa sutural jëmmam mu ne ma waaw ko day googu mu woddu jëmmam moo tax jigéen mën a dugg ci marché ba génn ca kenn yuuxuwut waaw imaginez une seconde jigéen di dugg ci benn marché xawee ko ñu def yaramu ne coow bari mu ne ko noonu nga xamee nag ne war nañoo odd jëm noonu la nit war a oddoo kàddoom ngir bët du tojee làmmiñ a wax ñu li tax ñu toj ko kon nag teggin problème bi Sénégal am ak adduna yëpp mooy
la réconciliation de l'être avec son Seigneur dañ jubóowut ak yàlla jàng yi bari na xaafis yi bari nañ mais ci fii ngay gisee xaafisul Quran am école jox lay gone ngay sëriñi daara di oustaz ba ëmbal benn xale loolu mooy la kooku du xaafisul Quran du ali mais on le voit partout bul jarul na nga sëriñ si instituteurs yi léegi ce sont les enseignants qui doivent faire de l'enseignement un sacerdoce waa ñuy enseigner lycée ñooy ñëw di doxaan gone yi nekk collège yow ñu jox la doomi jàppal ne la yar ko defal ci moom xam-xam na jub ba pare ngay def ngay mooy xanaa oustaz boobu kenn du ko wax wala taqrabu zina innahu kaana faahisatan wa sa'a sabila kay nañ waxtaan dëgg xam nga di wax tey doo li ngay réalité bi nga dund doo ko naan xam nga li am solo jub nañ jub fa may terminer mooy li nga wax fa la sëñ Tuubaa rawe ñëpp ñett ñii rek aw dox diggante di tak Allah ñeentu sëñ Xadim xam nga ñett ñi yàlla Cheikhul Xadim nee na li yàlla digle nga def ko lu mu tere nga bàyyi la ca des nag moom mooy yombut lu mu dogal mu neex la sëñ Xadim ñu ne ko Mbàkke mu ne ko daara tey sa taaw ba de dee na léegi lakk nañ maam Cerno mu ne alhamdulilahi rabbil alamin xoolal tiit na diw ñu daa mu ne sa kër de dara desu fa mbaam yaag fas yaag sa maam sa yaay ba muy dem di labali mu ko lakk na ku ko dogal lu yàq inna allaha ala kulli shay'in qadir waaw mu ne alhamdulilahi rabbil alamin am nga léegi di loto ba am nga 350 millions ngoon kat dinañ andi ñetti seen nga ne alhamdulilahi rabbil alamin lu ca do yàlla dogalu daal loolu la ñu dogal nangoo dogal yàlla loolu daa yomb wax ko yomb na nag kon nangu leen li yàlla def ci Cheikhul Khadim mooy Khadimal Moustapha moo doon bii ak biti Moustapha benn xut bu samaan benn yonent bu seen pëndam amul kenn tax moo dox diggante moo ko yàlla moo ko bind ci maraxib muy Muhammadu Rasulillahi sangam li sang ñëpp di seydil wara lii mooy dëgg lii lay bind nettaliwu ma suma wax kum neex waa baax na kum naqadi gëmul solo utuma lu nekk jaam sama borom bi nag ëllëg bu ma tëddee bàmmeel loolu ba tax ca foofu xam naa ku ma fay fekk bàyyi sëñ Saliou rek kon nag nañu am ñun soxlawuñ faaliwuñu àjjana barke Cheikh sa waat naa ci lay Rasulullah mosuma ñaan dugg àjjana kenn lépp ma ko ñaan bi jaay Rasulullah du ma koy def wa hab li kulli man taxalaqa biya saadatan daimatan ya rabbi ya nafahaani naafilu nafhan jazaba lii xal kulla faaisin fan jazaba maa ko bind wala suñu baa ko bind ko luy suma ci àjjana sabara man naa liggéeyal yàlla naa dëggal rasulullah ci gannaaw suma wasila mu may womal ci wasila bi njëkk muy muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ca des nag diggante moom bàyyi Serigne Sary bàyyi Cheikh moom dal faadal diggante mu boromam man je m'en fous du reste lii laa bëggoon ngeen baal ma tënk ko pour dëgg am wuutubalu neex Alioune Badara wuutubalu neex monsieur Fall samay doom lu may ñëwee di leen sibaru kii moo war a sibaru bàyyi may ko am kii dinaa ko sibaru te li maam ci alaaji am dem am la maag Maodo Lamine nag mbay Ngom daa mos a ñëw suba teel kër daf si daal Ngom ñëw mu ne ma ah boobu si ndeysaan sa yaay ju tedd ji taalibe soxna Awa yow war nga ñëw di ma seet si li ma xam ci sa maam sa baat sa ndey soxnaa wa taalibe ba laa du soxna ci ginna loolu ca bëggoon naa la ko di ko wax parce que dama ko fekkee lu ñu ma di wax naa ko benn bi sa jab yi France laa toog rek woo ko na ko sa jab yi mu ne man ko man na ko bul yaakaar nit jarul waaw keroog dafa tàng jër ma rapport sa téléphone parce que xam naa ne jooy yi bari na kon ci gàttal nangu leen dogal yàlla yi ca bàyyi leen lu yàlla yemale ngeen ku koo yemale par force ca ñàkk a yemale moo tax Moustapha di xaatimu nabiir ca imaamul mursalin ñàkk a yeggale ma yàlla xanaa naa fekk weesu tawret am injil am zawar am nga toog ba ci wax na inda diini indallahi lu wa waaw kon lu mu andi woon zawar ak tawret lu tax mu di ko def comme moom l'islam dafa rek waaye mais pourquoi a-t-il besoin de nous amener les autres abords de nous amener tawret
man l'islam la faral tey kenn du ko mën a ko windi waaye loolu jàngale rek la cheminement la Serigne Touba amul morom terewul nag ñëpp a baax la preuve ma jëlwaat ci alquran ab xaj duy dugg àjjana kay xanaa doomu aadama wala xad karamnaa banii aadama wala man fi barri wal bahri wala shay'in min at-tayyibaat wa faddalnaa ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan xayrul ummati rasuulillaahi xanaa ku ca bokk war nga rafet njort waa ahlu kaw bi seen xaj du dugg àjjana du xaj du duggee àjjana xanaa kon na ko bokk ci wala xad karamnaa war ngaa rafet njort xanaa kon ku bokk ci xayrul ummati rasuulillaahi war ngaa rafet njort kon looy ñaawee njort ci li yàlla dogal ne by force murid ñag dina mel ni sëñ gay du ma tudd tur yi nag wala sëñ jeng waaye faale nu ñaaw yi ak gay nu ñaaw yi ak jege ni ngeen de xool leen ma gars yi man dama Mauritanie xool nice ma yes am nice am smart man lii rek la gay ni maa leen def parce que ñooy suma kam jegeen ñoom laa am ñoom lay jiitaloo parce que du ma ñëwee fekk ñoom rek fekk waaye nag yàlla yemale wut asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf Serigne Touba amul morom na ñëpp wax loolu ba dégg sama Serigne Touba jaral la Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu